mboolem borom xam-xam yu mandu yi dëppoo nañ ci ne làkku Afrique yi seen gongikuwaay mooy Misra Égypte antique ci lu kenn dul weddi waaye li jaaxal ñépp mooy su dee sunuy làkk foofu la bawoo kon lu tax sunuy tur ak sunuy sant gisuñu ko ci seeni yos loolu lan am yéenay leeral tey indi ci ñaari sant rekk muy Jóob ak Njaay ci gàttal. Souhaïbou TV di leen xamal ni nag lépp lu mu fiy fesal rekk da koy teg ci balluwaay yu wér moo sabab balluwaay yi maanaam source yi mu di ko tudd mbaa mu di ko def ci suufu vidéo yi mboor mu ngeen fi dégg bu ngeen xoolee ci suufu vidéo bi da ngeen gis balluwaay bi wala balluwaay yi ndax loolu mooy li jaadu ndax sunu xam-xam màccul ci li ñuy wax lépp waaye ña ca xarañe lañuy jël lañu wax jottali leen. di fàttali ne Cheikh Anta Diop tàmbali woon na ci waar wi ba saxal ni cosaanul sant wii di Diop Misra la bu nu sukkandikoo ci Cheikh Anta Diop sant Diop ak Njaay ay sant yu am cosaan lañ ci wolof di sant yooyu daanaka képp ku leen sant ak kum mën a doon wolof mooy cosaanam di santit yu takkoo ak seeni baax ak seen rabu tuur wala animal totem ci téeréem bii di Afrique noire précoloniale ci xatu téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar page 176 177 Cheikh Anta Diop ma nga fay wax naa ca xeet wu tudd nuyee nekk ca Soudan gu niele gi ca bassin bu kaw niil gi muy Soudan nilotique da nga fa fekk santu Jaay ak Coom ci loolu sax la waxee ne moom li ñuy wax ci njaajaan njaay bëgg koo def maami wolof yi loolu daal lees wala seetaat la te moom sax jàppul loolu manita loolu it nag dajulu xel nangoo di ci ku xelu dañu leen di njëkkeel ci la mu wax ci santu Jóob door a ñëw ci ni santu Njaay jógee Misra ak lu waral ñu naa Njaay moom jara bu ñu dëkkee nag fii ci Sénégal ñi fi sant Jóob seen dàkkantal mooy Jóoba Jubba niki ngeen ko xamee rek te ñépp xam nañ ne seen tuur am picc la mu ñuy wax jubb waaye bu ñu delluwaatee ci lu sori ca Égypte gu njëkk ga daañu fa fekk am picc mu ñu daa wax jubb léegi bu ñu jëlaatee dàkkantalu njóobeen yi muy Jóoba Jubba bind ko ànd ak tas ko niki nii nu bindee wolof bi da ngay am Jóob a jubb a nu mën koo tekkee Jóob mooy jubb ba ci waxin wolof wu leer loolu di firndeel la Seex Anta waxoon ne sant Jóob baatu Égypte bii di jub mooy cosaanam kon Jóob mooy picc ma ñu daa wax jub ca Égypte bu dee ñi sant Njaay ñoom seen dàkkantal mooy Njaay Jaata seen rabu tuur di gaynde kon xëy na li ngeen di war a laaj moo di lan mooy jaata bu ñu delloo ci téere bii di l'islam dans l'Afrique occidentale bu Alfred Le Chatelier ca xëtu juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar page 87 pàccu xeet yi ak seen mboor bindkat baa nga fay wax naa jaata mooy gaynde ci ba muy leeral turu Soundiata Keita lu mu wunnu beneen gëstukat bu tudd Sylviane Thomas feelu ko ci téere bi tudd les vrais noms des pharaons di wax ne jaata ca dëgg-dëgg yaari waat la maanaam ñaari baat muy jaa ak ta te buñ delloo ci lu sori ca Égypte gu njëkk ga jaa day wundu gaynde bu ñu sukkandikoo ci téere boobu baatu ta moo fa daan teg ci suuf bu ñu demee xët juróom-ñaar fukk ak juróom Egyptian language bu Alfred Thompson Wallis ba tey ci téere boobu baatu su di fa firi kaw Égypte ci français au Égypte moo tax moom Sylviane mi bind téere boobu di les vrais noms mu wax ne Soundiata Keita turam wii li muy wundu mooy gaynde ak suuf kaw Égypte kon leer na ne jaata mooy gaynde suuf si te ñi sant Njaay ñépp xam nañ ne gaynde mooy seen tuur wala fii tam bu ñuy jaat gaynde dañ naa saaka jaa màgga jaa muy baatu jaa bi nu waxoon ne mooy gaynde kon Njaay Jaata mooy Njaay gaynde suuf si kon ñaari sant yi muy Jóob ak Njaay ñoom seen rabu tuur mooy seen cosaan waaye déet ni nu ko ñenn ñi bëgg a gëmloowe muy lépp wolof daal te njaajaan njaay la doore taarixu njaajaan moom dafa bari yuñ ciy wax yooyu xelluwul waaye moom taarixam daañu ci ñëw ci anam gu yaatu ndeyam soob na yàlla nuy gërëm bu baax Cheikh Elimane Ndiaye mi gëstu ba dajale lii nu fi jot a wax santu Njaay ak Jóob jëmmul beneen yoon ñu ñëw ci yeneeni sant di leen fàttali yéen ñi bindoogul ci seen bi ngeen dal di bindu ci seen bi
bës ci kolos bi ngir vidéo bu nu fi dugal bees ngeen mën ko jot ci saasa. bu leen fàtte it bës ci loxo bi firndeel seenu bëgg vidéo bi te wesaare ko ci mbaali jokkoo yi. man ngeen joxeet seeni njañse ci vidéo bi kon noo ngi leen di digub daje ci beneen vidéo ndeem soob na yàlla jërë ngeen jëf.